yow alxuraan xam naa sa waa jëwey naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal moomin ndaxam yow la xamoon ci wéttal auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhadi alamin seydina muhammadin almakin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi almaliki addayani alkarim almannan xaaliq al-insi wal jaan wa xaafiri zanbi man istaxfaruhu wa mushaa'ibil xayri fi sha'baan ahmaduhu subhaanahu wa taala wa ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammad sayyidu waladi adnaan sallallahu alayhi wa sallam amma baadu fa yaa ibaadallah qad alimtum anna al-mawta qariib wa rabb raqiib fama taswif wa xad madal umr wa antum fi tihil gaflati talabun kam tasmauna almawaais wa antum anha xaafilun wa alamu anna shaaban xad adallakum bi ayamihi alkiram fa akrimuhu walaw bi sawmi thalathati ayam wa tuubu ilallahi wa xaddimu bayna yadaykum salih al amal wala tattabiu xutuwati llaini shaytan wastaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'kum mata'an xasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla di fadlin fadla wa fi lxadis qaala alayhi salaatu wasalaam qaala Sha'baan yaa rab ja'altani bayna shahrayni azimayni fama li qaal ja'altu fiika qiraa'ata alqur'aan alhamdulillahi alladi la tudriku al-uyun wa la tumathiluhu dhunun wa taahat fi kayfiyati azamatihi al-aarifun wa tahayyara fi azaliyatihi al-mutafakkirun wa la yuqaalu ayna kaan wala kayfa kaan wala mata kaan wala ayna yakun ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammad abduhu wa rasuluhu nabiyyin shurifa bihi al anbiya wal mursalun sallallahu alayhi wa sallam amma ba'du fa ya ibadallah usikum bi taqwallah fa bi taqwa tadkhuluna al jinan wa anhaakum anil maasi fa bil maasi tu'adabuna fi niran zaada al mukhifun wa sabaga as sahidun wal aabidun ila a'la manzil wa makan ahsanu wa lahumul husna wa ziyaada wa hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan wa fil hadiis qaala alayhi salaatu wa salaam suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'baan 30 yawman udkurullaah yadkurukum wa yaghfirullaahu lii wa lakum wa li jamiil muslimiin amiin. mbokk yi ñu ngi delluwaat di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baalu àq tey baalu àq di ñaan suñu borom mu defal na tawfeex bu baax. di ko ñaanit weer wi nga xam ne nii ñi ngi koy jeexal weer wu yiw la niñ ko waxe woon ci àjjuma jële weesu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne weer la woo xamante ne bii wu ñuy jéggalee bàkkaar la te wu ñuy nangoo ay ñaan la it kon niñ ko waxe woon doon soññe ci alxuraan ji ndax weer wi ci boppam moo wax suñu borom ne ko dama nekk ci ñaari weer yoo xam ne nii yu màgg lañ kon man lan nga may jagleel mu ne ko jagleel naa la alxuraan kon nag nañ gën a góorgóorluwaat fexe cee jàngaat alxuraan ji niñ ko digle woon ca yee weesu ndax ñaan ci it te fas ci sunu borom mu musal nu ci balaa yeeg musiba yi ndax bari na lool ñaan ko rek mu musal nu ci bu baax a baax a baax ci daraje Seexul Xaddim di ñaan it weer yi nga xam ne ñi ngi koy dëgmal muy koor gi ñu dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm lépp ci luñ ci ñaan ak luñ ci jàmm sunu borom nangul na ko barki Seexul Xaddim ñu ngi gërëm ñëpp di siyaar ñëpp jërëjëf. yow alxuraan xam naa sa waa jëwey naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal
moomit ndaxam yow la xamoon ci wéttal